ومن مكائد اللعين المجرم صد المريدين عن التعلم ومن مكائد اللعين المجرم صد المريدين عن التعلم واعلم بأن العلم والأعمال كأدب تكسبك الكمال ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم. Mawaahibu TV ngir fas yéene séq ak yéen benn jotaay ci jotaay yu am solo yi ñuy amal ñaan saa borom mu nangul leen ko te nangul na awalan ñu leen di encouragé bu baax ci liggéey bu mel nii mooy tasaare xam-xam ndax toll nañ ci jamono joo xam ne jullit bu nekk war ngaa góor-góorlu fexe noo jàppe ci diine ji ci côté ba nga mane te du la yàqal dara ci liggéey ba nga nekk kon nag bu ñu nekkee ay ndaw yoo xam ne ay ndaw yu sawar lañu ci lu baax di dox ay jéego ngir jëli ay bindi xam-xam ngir jëli ay thèmes yoo xam ne jàpp nañ ne bu ñu ko tegee te sonn ca def ci seeni montage yépp lañ cay wut rek mooy ngërëmal yàlla ci tasaare xam-xam yàlla bu yàlla sooyal seen yéene jooj yi yàlla yàlla fay leen ci tuyaaba. kon tey tomb bu am solo bi nga xam ne moom lañ fa séenee séq moo di xam-xam ak ngëneel li nga xam ne moom la yàlla jox ñi nga xam ne ñooy woroom xam-xam yi. loolu bu ñu ko laajee ci jamono ji dana nekk thème boo xam ne bu actualité lay doon ndax gis nañ ne waxuma la ndaw ñi waaye nit ñi ci boppam dafa mel ne wàllu diine seen xam-xam soreetu ca dafa mel ne jàng xam-xam nekkatut lu leen yitteel loolu nag bari na ay sabab xëy na loolu taxu ñoo jóg bari na ay sabab ak lu ci mën a am gis nañ ne ak réer moom fees na dell jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bokk na ci liy tegtale ne ñi ngi ci mujjug jamono mooy bu demee ba gis kuy sàkku xam-xam mel ne dafa jafe bu demee ba nit ñi jox yitte yeneeni fànn waaye delloo ginnaaw wàllu xam-xam bu fi jógee ak réer mooy daal di ñëw ak réer nag bu xasee ba am mooy kon nit ñi dañuy tañax-tañax yi dem di dox ci ak lëndam yàlla nañ ci yàlla musal. kon waxtaane thème bu jëm ci xam-xam ak ngëneel ya ci yàlla def ak ngëneel ya yàlla jox woroom xam-xam ya loola moom jamono ju nekk yay na waaye rawatina jamono ji ñu nekk. buñ nee xam-xam mooy lan mën nañ koo taarife rek ngir nit ñi gën koo dégg jàppal ne daal xam-xam moo di ak leer gi nga xam ne moo lay niital ba nga gindiku ba nga xam fi ngay teg sa tànk jàppal rek ne loolu mooy xam-xam. mooy yàlla dafa mel daf ñoo wàcce ci àdduna bu lëndëm àdduna boo xam ne dafa am ay pax dafa am ay lañset dafa am ay rab am ay rabi àll yoo xam ne bu fekkee amoo làmp bu lay guider di la woon yoon wi ngay jaar su boobaa ngir nga joggi ci ak ndell wala nga joggi ci ak rab wala ay xaaxaam wala ay dëkk loola day jàppandi. suñ borom bëgg ñoo dimbale nag daal ñuy sànni dara ci xam-xamam bu màgg boobee ma ne bokkut ak nag xam-xam ba nga xam ne mooy xam-xamu jëmmam ju tedd ja waaye xam-xamu ngëneelam muy ak gindiku. xam-xam bari na ay xaaj ndax ki nga xam ne day tabax kër kooku am na xam-xam bu mu amee muy xam-xamu maçon bokkut ak kiy liggéey ci wàllu courant muy électricité wala lu ca jëm bokkut ak kay liggéey ci wàllu calcul bari na waaye ñun xam-xam bi ñu yitteel tey mooy xam-xamu lislaam xam-xam bi nga xam ne day teg nit ki ci yoonu yàlla mu mën a jub ba bu ëllëgee mu mën a mucc mën a gindiku xam-xam boobu moo ñu fi indi ñun. Sëriñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan nee na xeeti xam-xam yi bari na
waaye bari na xam-xam yoo xam ne day sànk nit ki kon yooyu xam-xam moom amul njariñ fa laysa kullul ilmi nafxan zaxtiwa wa laysa kullu aalimin fiihi sawa nee na bu leen defe ne xam-xam yépp ñoo yem waaye bu leen defe ne waroom xam-xam yi nag li ñuy bari ñoom ñëpp dañoo yem déedéet boroom xam-xam yi yemuñu xam-xam yi tamit tolloowuñu gis nañ xam-xam yoo xam ne moom dàgg sante ni kii ñi yëngut ci wàllu politique léeg-léeg tabarkàlla nga xam ne seen dund gépp ci loolu lañ koy jeexal weranteeg sullente ay mbóot ak yàqalante kenn du nangu dëgg moroom ja déedéet ndax ki nga xam ne moo nekk ca nguur ga lu ko keneen ka wax day defe na rek ab noonam la waaye noon ba tamit lu waa nguur ga def au lieu mu nangu ko ngir xam-xam bu sell waaye déedéet da ko yéem a tilimal ngir bëgg a jottalam nekk xam-xamu lislaam buñ ko waxee fan lay bàyyi koo xam-xamu lislaam fan lay balle fan lañ ko mën a jële lan mooy teen bi nga xam ne set na wécc ba buñ fa demee mën a root ndoxum xam-xam moo xam ne day set sell neex loolu am na solo ndax day bari lu ñuy moomale diine di bari lu ñuy fu ñuy dëkkale diine léeg-léeg nit wax ñu jàppe ko nitug diine léeg-léeg nit wax ñu jàpp ne boroom xam-xam la wala ustaaz la fekk la muy wax fil xaqiqa du xam-xamub lislaam benn muy ay xalaati boppam wala muy ay awham ay defe xam-xamu lislaam buñ ko waxee fuñ koy roote ci ñaari mbalka la bu njëkk bi moo di alquran ba ca tege moo di sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam alquran day mbalka moo xam ne du ñépp a ca mën a rooti moo tax yàlla ne yonent bu tedd bi wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruun yow yonent bi day wàcce naa ci yow alquran waaye nag nit ñi mënuñu koo dégg kon yow mi ma ko wàcce ci yow te jox la secret yi ak code yi ngal la leeral ko nit ñi litubayyina ngir nga leeral linnaasi ñeel nit ñi dama ko wàcce ngir nga leeral ko nit ñi kon du ñëpp ñoo ko mën a xam ba ci saxaaba yi aay yu bari day wàcc ñëw laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa lii moom nuñ koy déggee mu ne lii la ci suñ borom jubla am na beneen aaya bu suñ borom wax ne wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyina lahum allasi ixtalafu fihi dama wàcce ci yow alquran ngir nga leeral nit ñi yi nga xam ne ay werante la ay ñàkk déggoo kii jàpp ne na nii la kii jàpp ne na nii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran ñëw leeral wan yoon la nit ñi war a jaar kon bépp xam-xam boo xam ne dafa bàyyi ko fu bokkut ak ñaar yii di alquran ak sunnaam kooku mën nañ koo tudde xam-xam ca geneen fànn waaye mënee su koo tudde nag xam-xamu lislaam loola moom lu ñu war a xam la mu dee sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral gi muy leeral alquran loola rek mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ne ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuuha yow doo waxe sa bakkan lépp loo wax dañ la ko waxyu moo tax même sunna si muy jàngale sax muy xadiis yi loola alquran la daanaka leer day alquran joo xam ne noonu la ko yàlla wàccee yonent bi amu ci genn soppaxndiko muy téere bi lii nag ci waxin day alquran joo xam ne yàlla moo jox maanaami yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi leeral ko ci aw làkkam ak ci uslubam ak ci façon ba mu koy defee moo tax lee la ñuy tudde alquran lii ñu koy tudde lan as sunna xam-xam ci ñaari lay bàyyi ko Seydina Abubakar Siddiq ñu ngi koy askane wax ju sell ñu ne dafa waxoon ne inna diinana mabniyun ala naql la ala munasabati alxaql suñ diine jii di lislaam dañ koy tër ci tuxal waaye kenn du ko tër ci am xel mu rafet maanaam daalika mooy lan danga naan lii kat maanaam lépp loo xam ne ki ñuy wooye boroom xam-xam bi da koo wax nit ñi te ba mu koy wax da koo askane diine ngir wane ne lii xam-xamu diine la loolu war naa am fu mu ko jële moom boroom xam-xam boobu kam ko jële war naa am fu mu ko jële kooku war naa am fu mu ko jële ba keroog mu àgg ci alquran wala sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lii kat
maa ngi ko jële ci masalan risaala wala maa ngi ko jële ci téere bu ñu tuddee ashalul masarik wala maa ngi ko jële ci xalil foo ko xalil jëlee ñu ne ma ngi ko jële ca téere bu siiw ba nga xam ne kañuy wax Suxnuun moo ko jële woon ci ibnul Qaasim ku ibnul Qaasim ñu ne dongab imam Malik la moo ko fa jële imam Malik ma ngi ko jële ca Naafi foo ko Naafi jële ñu ne ñu ngi ko jële ci ibnu Omar fu mu ko jële ñu ne ci baayam Seydina Omar wala ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñaar yëpp mën naa nekk loolu mooy xam-xam bu ñu mën a askane ne lii xam-xamu lislaam la dëgg la nag mën naa am ay istinbaataat ay ballulu ak ay ijtihaadaat mooy loo xam ne duñ mën a wax ne dëgg-dëgg ci yaxu alquran baa ngi ni waaye dañuy xool lu alquran waxoon mu nuroog moom ñu tollooy la ko ak loola ci beneen bunt la ñuy jàng wàllu usul xam nañ fànn googa kon tomb bu njëkk bi mooy xam-xamub lislaam dafa am fu ñu koy jëlee li tax may leeral lii am na solo mooy lan mooy kon boo déggee xam-xam beneen xam-xam bu ñu askanee lislaam te mënuñu ko indil càllale gii ba mu àgg ci nii ma ko tëre muy alxuraan ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak ci waxi borom xam-xam yi xam-xam boobee de dañoo tooñ lislaam tudde ko waaye loola du xam-xamub lislaam teewul nag lislaam dëkkut yeneen xam-xam yi waaye nag du xam-xam boo xam ne dañ koy askanee alxuraan wala sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam wala boog njàngaleem borom xam-xam yi kon nit ki fi muy roote dafa am solo na ci bàyyi xel ba ca tegu mooy lan mooy luy àtteeb jëmmi xam-xam bi xam-xamub lislaam bii ab àtteem mooy nit ku nekk li nga xam ne mënta ñàkk ci ak dundam mu xam ko ci diineem wala mu di ko ca jëfe loola xam-xam yi aju ca loola farata la ci moom maanaam waajib la ci moom nit ki jéem a xam-xam-xam yooyu masalan ki nga xam ne day jënd ka jaay lépp lu aju ci wàllu njaay mu dagan njaay mu xaraam njaayum riba ak bépp muamala xeetu jëflante bu dagan kooku war na koo xam war na songu benn xeetu liggéey te fekkul mu xam liggéey booba lan mooy àtteem ki nga xam ne moom it dañ koy signaler contrat am liggéey bu muy waaj a dugg bala mu caa dugg xam-xam war na caa jiitu jigéen ji dereti baax bi muy gis wala dereti meret mooy dereti wasin war naa xam luy àtteem war naa xam kañ la war a julli kañ la wërta julli ñaata fan lay doon ak lo ca aju ndax lii dereti baax la wala damul istihaada la mooy dereti tawat la war na ko xam góor gi war naa xam takk soxna aqi jabar dégg nga war naa xam fase ay àtteem idda ak la ca aju yépp war naa góorgóorlu ba xam ko kon mooy nekkul ne julli bi dañaa ko mboolem xeeti xam-xam yi da nga koy xam déedéet loolu ñu néew ñoo ko def ci borom xam-xam yi waaye nag li la concerné sag julleeg say koor ak yu ci aju ak say muamalat say jëflante loolu moom da nga ko war a xam ndax dafa aju ci sa dund te am na ay atte yu ci lislaam gàll yooyu mënta ñàkk moo tax sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ne wa fi'lu kullu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddima ala ibadatin taalluma nee na mukallaf bi jekk-jekk songu jënn jëf di ko def te fekk lu jiitu xamut atteb jëf jooji loola dafa xaraam bu ko defee da cay jëlee bàkkaar kon nag bala ngaa songati jëf di ko jëf na nga jiital ak xam xadis bi nee na talabul ilmi faridatun ala kulli muslimatin wa muslima sàkku xam-xam rawatina kem loo xam ne dafa concerné sa dund ab atteem mooy mënta ñàkk moo xam jullit ba góor la moo xam muy jigéen sëriñ bi newaat ca tasóoru si xaar bi nga xam ne téere bu ñuy tàmbalee la ne xultu ba muy wax loolu la wax xultu man sëñ Tuubaa daal lii may waaj a wax maa ko wax xultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi shar'i fihi fa dannatu dalilun qat'i wax ja mooy lan man kaana jahilan bi fardihi walam yas'al fa nafsahu abada wa walam nee na man de maane lu ngeen dégg ñu waxal ma ko loolu dañ ma ko waaye man maa waxal saa bopp ne képp koo xam ne xamoo am nga loo réeree say farata te demoo jàngi ko wala nga laaj ko ku ko xam mu xamal la ko kooko day àdduna ak alaxira loola ci dal yaa tooñ sa bopp waaye bu ëllëgee boo ala ko yaa tooñ sa bopp te nag suñ boroom it
dafa araamal ci mukallaf muy songu jëf di ko jëf te fekk xamut lu jiitu loola, xamut atteb jëf jooja. masalan mooy buñ njëkkoon njëkk ne la dama bëgg nga liggéeyal ma nangam wala entreprise nangam dañ cee war a dugg wala dañ cee war a def nangam, loola laataa ngay dugg la nga war a def mooy xaaral ma laaji atte bi ba noppi. boo laajee ñu ne la waaw dagan na wala dañ koo sopp, kon atte baa ngi noonu. bu ñu ne dafa xaraam nga xam dafa xaraam, waaye nag doo dugg ba ca biir nag gannaaw ba ñu ne la xaraam na wala aram wala nangam nga am ci ay jafe-jafe. moo tax ma ne qaddima ala ibadatin taalluma, bala ngaa jaamu yàlla na ko xam-xam jiitu. li waral lool nag mooy xam daa war a jiitu jëf. loolu lu yomb la. nee naa léegi bi may tàmbali xam-xam ak leer la, ak leer la. Sëñ Tuubaa nee na al ilmu nuurun lin nafs, maanaam xam-xam mooy niital xel doo ko mën a jàll. xelum kese moom seytaane la, xelum kese seytaane la. kon xam-xam mooy jiitu nekk ak leer. wala ilmu nuurun lin nafsi nga xam ne tastadillu bihi ala al xaqaiq. xel ci xam-xam lay joggi xam mbir yi, li nekk original ak li ko nekkut. buñ la tegaloon or boo xam ne foo la ak or boo xam ne bu baax la, kooku xam-xam rek moo ko mën a ràññetle. xam-xam moo ko, du xelum kese, xam-xam rek moo ko mën a ràññetle. nee na tamit xam-xam day dundal xol ba xol mën a distinguer, mën a ràññetle lan mooy dëgg ak lan moo dul dëgg. maanaam dëgg ak fen leer dañuy xaw a nuroo, loolu nag xol bu yàlla ubbi moo ko mën a ràññetle. moo tax ma ne bil ilmi taxya qulubun qattu ma arafat min qablu mal farqu bayna al xaqi wal mayni. nee na ab xol de bu fekkee jëngagut du mën a ràññetle dëgg ak fen, waaye bis bu jàngee nag leer ngay dugg ca xol ba mooy tax léegi day mën a tàqale luy dëgg ak lu dul dëgg. kon gis nga xam-xam mooy lii, mooy lumière bi lay leeral. waaye nag lumière boobu yi ndax fu mu soqi koo baax na déedéet, faaw day soqi koo ci alquran ak njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. njàngalem yonante boobee sahaaba yeeg taabiina yeeg taabiina leeral ko, indi ci ay usul ak ay furuu ba tey jii ñu mën cee jot, man koo xam. ñu ñëw ci léegi nag xam-xam bii ginnaaw buñ xamee fi mu bàyyi koo wala fi mu war a bàyyi koo, xam mooy lan, xam lii njariñam te moo di tàqale diggante lu baax ak lu baaxut. ni ma ko misaale ci ki nga xam ne day ñëw ne day jënd or, bu fekkee ku ñëw indil ko lu nuroog or mu jënd, defe naa bu demee mën naa am jafe-jafe, dana am jënd dara foogoon ne or la, fekk du moom. fekk nag la ko teg loola mooy ñàkk am xam-xam bu leer ci or bu wér ak bu wérut. wala kiy weccee ko xaalis bu fekkee xamut foo, danañ ko indi 10 000 boo xam ne wax dëgg du soreek bee ci ak nuroo, waaye foofa xam-xam mooy différencier, mooy ñëw le xam-xam nag noonu la mel. li tax nit ñu bari di topp dara sonn ci defe ne ñi ngi topp ak dëgg, ndekete toppuñu ak dëgg, mooy dañoo jiitul xam-xam. xam ngeen ne fan yi ñi ngi wax ñu ñëwoon Tuuba wax ne dañuy def tawaaf ca jumaa ja, maanaam dañuy wër ni ñuy wëree Kaaba. ñooñu boo seetee ñu bëgg lu baax lañu, ndax coono boobu ñu rek defuñ ko ngir caaxaan ak ngir fox, waaye daa am luñ dugal seen bopp gëmloo leen ne xam-xam la, fekk loola du xam-xam. loolu rek mooy problème bi. bu fekkee ne ñooñee laataa ñuy ñëw ne dañuy wër, jéem nañoo dem xool Sëñ Tuubaa lan la jàngale ñu wër ko, ak lan la jàngale ñu ziyaar ko, ak lan la jàngale ñu barkeel ko, kon danañ am lu leer nañ, danañ xam lan lañ war a wër di ko jaamoo yàlla, ak lan lañ war a barab boo xam dañ fay jaamoo yàlla, ak barab boo xam dañ koy ziyaar. waaye ba nga xamee ne dañoo jële seen xam-xam fu baaxut, mooy daa am ku leen gëmloo, am lu mu leen wax, xëy na jël ay biir firil leen ko nu bokkut ak na mu war a, benn kooko réer wala mu bëgg leen a jariñoo, ñu daal di sànku. mooy xàmmeewuñu, bëgg nañ lu baax, am nga pëstéef. moo tax Sëñ Tuubaa ne wa man tajarrada li taati l jalil qabla taallumin fa gumrun la nabil. ku jekki-jekki rek jéngu song ni damay bëgg lu baax, sonn ca, fekk ak xam jiituwu ko, neen dof bu yeewut ma nga noona. mooy léeg-léeg nga gis ko ñoo xam ne wax dëgg dañuy am pëstéef
jël xasida yi nekk ci li olof di wax angu mooy jéngu ndeysaan bëgg nañ lu baax waaye comme nag ñoom amuj làmp bi leen di niital ñu mën a xàmmee lu wér ak lu wérut fa ñuy mujje mooy tarxiis yàlla nañ ci yàlla musal kon gis nga ñàkk xam-xam loolu lay yóbboo nit ki dañuy wax ne nit ki bu amee xam-xam même bu fekkee ne dafa nekk ab faasix mais daa nekk nit ku baaxutit xam-xam ba mën na koo jariñ même bu ragalut sax yàlla donte dañuy sàkku ci boroom xam-xam bi nag mu ragal yàlla. am na benn xam naa ab njóobeen la benn jël kotu alali jàmbur wolof di ko tudde sàcc nga xam ne moom dafa dem ba wut ay nit yi boppam yoo xam ne dañ koy sàccal bu ñu xëyee suba da leen di yebal luñ jekku ñëw jël buñ ñëwee indil ko waaye nag dafa jàng nee ñu dañ ko mës a indil lu mel ne ab kalpe ci misaal mu ubbi ko fekk ci xaalis bu bari waaye borom kalpe ma nag daa bind ci biir kalpe bi aw këyit ñu bari seen kalpe dañ ciy bindaale ay këyit xëy na ngir ko for wala yu mel noonu da caa bind ne allahumma inni astawdiuka hadha al maal waaye suñ borom sama alal ji ma dugal sama kalpe bi maa ngi lu koy dénk maa ngi lu koy dénk nee na ba mu jàngee loola te moom jàngoon na daa jël kalpe bi jox leen ko ni leen dem leen ngeen delloo ko fi ngeen ko jëlee woon ñu laaj ko ne ko ñu comme ñun lii mooy suñu liggéey tey ñu dal ci lu mel nii xaalis bu bari lu tax ñu koy delloo mu ne ndax su ma ko téewee lekk ko borom kalpe bi bu ñëwee gis ne sàcc nañ kalpem te dénkoon na ko yàlla loolu day oyofal ngëmam te su boobaa kon tuumaal naa yàlla gis nga oyofu ngëm ni mu garaawe ma sabab ko kon du dama bëgg a ñàkk xaalis bi déet loolu taxut waaye comme moom yàlla la dénkoon wax dëgg doomu aadama donc boo ko dénkoon dara ngir wóolu ko nga ñëw ñu jël ko danga ci xaw a mer xontumaa nga dénk ko toll na yàlla kon kooka dëgg la ma ngay def jëf ju baaxut waaye gis nga xam-xam ba jariñ na ko foofa bu doon ko réer loola du ca am kon loolu moo di jëmmi xam-xam ak li nga xam ne moom la ëmb ba dee nag ngëneelul boroom xam-xam yi yal nañ ci yàlla boole ngëneelu boroom xam-xam yi doy na ci sëkk ñu ne boroom xam-xam yi dafa mel ne ñoo téel yàlla diineem ci ndax bu fekkee ñi nga xam ne ñooy jàngale alquran ñoom ci ñoom la yàlla jaare ba téye alquran ci ñoo ko fi saxal moo tax suñ boroom waxe ci suuratul xijri ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun ñoo wàcce alquran te ñoo koy garde googu mooy lan mooy ñi nga xam ne dañoo mokkal alquran nekk ci téere bi di ko ci liggéeyal foofa la koy jaare ñoo ko fi nekkal loolu tax ñu naan al ulamaau warasatul anbiyaai boroom xam-xam yi dañ ñooy donoy yonante yi ndax lan li fi yonante yi nekkee woon muy gindi niñ ak leeral leen boroom xam-xam ñoo wuutu yonante bi ci wàllu googa kon bokk na ci ngëneelul woroom xam-xam yi ba ca njëkk ëpp ca solo mooy représenté yàlla ci kaw suuf inni jaailun fil ardi xalifa la waxoon aadama lan la ab yonant ba fi aadama jógee ñuy indi yonante bi sallallahu alayhi wasallam daan ne nag boroom xam-xam yi ñoo ñu fiy wuutu kon gis nga représentation boobu nga xam ne moo amoon ci yonante yi boroom xam-xam ñoo ko doon loolu nag doy na ab cër kon ñoom it war nañoo xam seen bopp te xam la ñu yore bokk na ci ngëneelul woroom xam-xam mooy suñu boroom ginnaaw bi mu seedeelee boppam ak nguuram ak màggam ak nekk gi mu nekk yàlla dana malaaka ya tamit seedeel nañ ma ko waaye boroom xam-xam yi seedeel nañ ma ko shahida allahu annahu laa ilaha illa hu mu ne wal malaika wa ulul ilm qaiman bil qist man yàlla seedeel man xam naa sama bopp xam naa sama daraja waaye malaaka yi tamit seedeel nañ ma loolu xam nga kon doomu aadama yi ci des mënoon naa indi yonante yi waaye gis nga daa boole yonante yi ci boroom xam-xam yi moo tax genn kuréel la looloo waral bi fi yonante yi jógee boroom xam-xam yi mën leen a wuutu bokk na ci seen ngëneel ñoom boroom xam-xam yi
mooy suñ boroom subhanahu wa taala wax gi mu wax ne innama yaxsha allaha min ibadihi al ulamaau nee na ñi nga xam ne dañ may ragal man yàlla dëgg ragal mooy woroom xam-xam yi. loolu nag dana xaw a nuroog misaal mi jàll kooku nga xam ne sàcc rek lay liggéey bu demee ba mën a ragal yàlla la ko may mooy xam-xam ba xam ci la waaje bind ca biir ak loola li muy tekki ak bu fekkee ne jël na ko manqué doy di ngëm nga muy jural waaja xam-xam ba rek moo ko may loolu. suñu boroom it nee na qul hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun ndax ñi xam jàpp ngeen ne danañ yam ak ñi xamut déedéet. am na foo xam ne moom da ko jox da cee indi ay misaal yu bari wa maa yastawi al-a'ma wal basir indi na ko ki gumba ak kiy xoole ndax danañ yem loolu tontu li ñëpp xam nañ ko. am na foo xam ne wala zulumaatu wala nuur ndax leer ak lëndam yem nañu déedéet. leer mooy xam-xam lëndam mooy lan lëndam moo di ak réer. wala zillu wala alxaruum ndax ker gu sedd bokk na ngelaw lu tàng ba mu yàgg mu ne wa maa yastawi al ahya wala al amwaat ku dee bokkut ak kuy dund yooyu yëpp ay misaal la. kon bokk na ci ngëneelul waroom xam-xam suñ borom seedal leen ne ñoom yemuñu ak ñeneen te loolu yonante bi wax na ko ci benn xadis danañ ci ñëw. ba ca tegee bokk na ci seen ngëneel ñoom borom xam-xam yi suñ borom ne ñoom la donnale alquran summa awrasna alkitaba alladina stafayna borom ne min ibadina daal leen daaf suñ borom moo ne maa tànn ñenn ci samay jaam nga moo leen tànn ginnaaw waroom xam-xam yi yonent yi rek lañ tànnaat suñ borom yonent yi moom dafa leen a tànn waaye gis nga borom xam-xam fii dafa wax ne dafa leen tànn maa leen tànn jox leen ñu donn alquran mu ñu donn téere bi naka noonu ak téere ya ko jiitu woon moo tax sëñ Tuubaa ngeen gis ci def naa bushra lana mu ne wa huwa alkitaabu alladi man kaana xaadimahu zaka lahu al ilmu wal amalu wa chiyamu loolu mooy téere bi yàlla bi nga xam ne képp ku koy liggéeyal mooy lan mooy ku ca nekk di ko jéem a jàngale ñooñu mokkal ko boo liggéey ñeneen mokkal ko mu dem ba yàlla di taxañ dëndam bi nee na kooka day suñu boroom dana ko jox xam-xam bu sell dana nangu ay jëfam te sellal ko dana ko jox jikko yu tedd mu ne waat ca jazbul qulub ba wa huwa alladi man sabata fihi walam yaltafita daa amalin yakun fata inda shakuril akrami mooy alxuraan ji nga xam ne képp ku ci nekkal yàlla te géestuwut mooy bàyyiwu ko fi di seeti leneen kooku ca dëgg-dëgg daal mooy waaja fa suñu borom xëy na loolu beneen thème la bu jëm ci wàllu alxuraan. bokk na ci ngëneel yooyu suñu boroom jox ñi nga xam ne ñooy waroom xam-xam yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax gi mu wax ne man yuridillahu bihi xayr yufaqihu fi diin yonent bi nee na képp koo xam ne yàlla namm naa def ci moom aw yiw daf koy déggloo diine nga ju am solo la daf koy déggloo diine nee naa di faral di wax ne dégg diine nag bokkut ak xam diine dégg moo gën a sori nit ki mën nañ laa jàngal ab téere ba baat bu ci nekk buñ la ko laajee mën ko wax amaana nga mën koo tari waaye nag masala yu bari réer na la ca biir kon dégg moom lu jafe la daanaka mën nga ne boroom xam-xam yi foofa la ñuy rawantee nit mën naa jàng ba am diplôme yu ne nit jàngut lu dul quelque téere rek yàlla may ko ak ubbiku akuk dégg koo xam ne loola tawfiq bi moo tax yonent bi ne yu faqihu néewut yu allimhu dana ko xamal waaye dana ko déggloo diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nee na woon saydina aliyun ne la an yahdiya allahu bika rajulan waxid xayrun laka min xumuri naam ne ko gis nga xëy suba leeral benn masala diine nit ki gindikoo ca loola buñ dajale woon mboolem juri kër yi ak moomeel yi jox la ko lee moo ko gën fopp kon nag gis nga tuyaab bi ci nekk yàlla rek moo ko xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee naat ci benn xadis boroom xam-xam day bu fekkoon ne yàlla may na ko basira muy mën a gis li nëbbu day seetlu ne fépp fu mu jaar malaaka yi dañ koy sukkal lañuy wala ñu ne dañ koy lalal maanaam dañuy sukk jël seen laaf yi wàcce ko ci suuf
Seydina Abubakrin Siddiq nee na yonent bi def na ma képp koo xam ne yàlla daf koo jox xam-xam wala daf koo jox alquran mu gis leneen ba naw loola nee na kooka day fekk na lu yàlla tuutal mu réyal ko fekk na tamit lu yàlla réyal mu xeeb ko nag képp koo xam ne yàlla da koo jox alquran man utiya alqurana fa raa anna ahadan utiya min ad-dunya afdal mimma utiya faqad saxara aziman wa azama sagiran nee na kooku fekk na lu yàlla xeeb te mooy alali adduna moom mu réyal ko lool mu fekk lu yàlla réyal te moo di alxuraan ak xam-xam bi ko yàlla jox mu tuutal ko yàlla nañ ci yàlla musal bokk na ci seen ngëneel yonent bi nee na xayrukum man taallama alquran wa allamahu ki gën ci nit ñi ki gën ci yéen mooy koo xam ne gannaaw ba mu jàngee alquran jàng mu wér daa wëlbatiku def ko liggéey di ko jàngale nettali nañ ne saxaaba bi nga xam ne moo jëlee xadis bi ci Sayyidna Usmaan bi mu déggee xadis bi nee na daa jël dundam gépp def ko muy jàngale alquran demoon na ba bu toogee ndongo yi koy wër ay téeméer la ñuy doon dañuy bari nee ñu ni mu daan def mooy day wut am mbaam war ci mbaam mi bu demee ci groupe bee jàngal leen bu demee dàq mbaam mi tuuti mbaam mi dem fee ndax dañoo bari ñëpp mënuñoo jàngandoo ci moom te mënta jóg-jógee day war mbaam mi rek bu demee ci benn groupe ñu jël bind mbaam mi daw nee na noonu la doon def ngir lan nee na dégg gi ma dégg xadis bi ci yonent bi waxee lii ci laa xam ne kon ndekete jàngale am na solo nee na ma sax ca rek bokk na ci ngëneelul waroom xam-xam ya xam-xam yonent bi nee na képp koo xam ne dafa jaar ci yoonu xam-xam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqal janna képp koo xam ne jaar na ci yoonu xam-xam di wuti xam-xam nee na kooku de na ko wóor na yàlla yombalal na ko lool yoonu àjjana kon sàkku xam-xam ndekete mooy yoon wa nga xam ne moo jëm àjjana da ngay xool seen heure ak li ngeen bëgg a kii bokk na ca ngëneel yooyu ngëneel li nga xam ne suñu boroom defal na ko xam-xam waaye defal ko boroom xam-xam yi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat al-Bayhaqi soloo ko te muy xadis bu siiw lool mu ne uxdu aaliman aw mutaalliman aw mustamihan aw muhibban wala takun alxaamisa fa tahlak nee na nga góor-góorlu ba bu ñuy lim boroom xam-xam yi ñu boole la ca ba tey ñu ngi ci xam-xamu lislaam bu fekkee loola faat na la na nga góor-góorlu kon ba nekk ca yoon wa mooy nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam ndax kiy sàkku xam-xam mooy mujj doon ab boroom xam-xam bu fekkee loola faat na la nee na nga góor-góorlu ba di leen déglu boroom xam-xam bi ak kiy sàkku xam-xam di leen déglu di ci dolliku loolu it daraja ju kawe la ba tey bu fekkee loolu faat na la na nga leen bëgg na nga bëgg boroom xam-xam yi ngir yàlla te di leen màggal Sëñ Tuubaa ne fa innama ijlaalu aalimin ijlaalu rabbil arsh màggal boroom xam-xam mooy màggal yàlla lu tax mooy xam-xam bee tax nga di ko bëgg bu fekkoon daa ordinaire yam ak yow kon xëy na da nga ko bëgg waaye nag doo ko bëgg mbëggeel googa nee na waaye nag bul nekk juróomeel ba mooy doo kooku am du boroom xam-xam jëngalut ay doomam du leen déglu ba noppi boole ci bañ leen yàlla nañ ci yàlla musal loolu yàlla nañ ci yàlla musal loola baaxut nee na loolu moom bul ko mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis nee na ni nga xamee ne noonu la weer wi gënee leer biddiw yi nee na noonu la boroom xam-xam yi gëne ab jaamukatu yàlla maanaam loolu xadis bu doy waar la maanaam néewut boroom xam-xam yi dañoo gën nit ñi dane boroom xam-xam yi niñ gëne jaamukatu yàlla yi maanaam ki nga xam ne jaamukatu yàlla la di julli di woor di sonn kooku ko am pëstéef la waaye bu fekkee nag booluwu ca nekk ab boroom xam-xam nee na kooka boroom xam-xam yi niñ ko gëne dafa mel ne weer wi bu amee ñaar fukki guddi ak juróom ak ñett ak ñeent ñaar fukk ak ñett ñaar fukk ak ñeent nga xam ne day leer naññi
ni muy gën a leer biddiw yi ku ne xam ne biddiw mënta leeral da nga koy séen rek waaye weer nag bu àggee ci fukki guddeeg ñett fukk ak ñeent fukk ak juróom day leer naññi. am na sax benn xadis bu ne fadlul aalimi ala al aabidi ka fadli ala adnaakum ni borom xam-xam bi gën a jaamakatu yàlla bi nekkul borom xam-xam yonent bi nee na mooy man ni ma gën a ki gën a bon ci yéen loolu kenn xamut ngëneel lu mu toll. yonent bi xam nga ne moo gën sax yonent yi ndax yonent yëpp boo leen tànnee ñoo ñi gën ci nit ñi biiru yonent yi boo leen tànnee ñaar fukk ak juróom yi yàlla tudd ci téereem bi ñoo ci gën ñaar fukk ak juróom yooyu yàlla tudd ci alquran ulul asmi mooy juróom ñoo ci gën fasbir kama sabara ulul asmi min ar-rusul mooy wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa isa juróom ñooñu ñoo ci gën juróom ñooñu rek yonante bi moo leen gënaat kon bu fekkee yonante bi nam gën a jullit bi gën a sàggan jullit ba gën a sàggan ni ko yonante bi gën a loolu kenn xamul nu mu toll ndax yonante bi ni mu gën a yonante yi rek kenn xamul nu mu toll waxantumaak nag wali yu baax yeeg borom xam-xam yeeg waxumaak ñeneen loolu wax nee na ni nga xam ne nag noonu la borom xam-xam bi gën a kii jaamu yàlla te farlu ca sax nee na day mel ne man ni ma gën a ki nga xam ne moo gën a yées ci yéen lañ ci yàlla musal. ñu ngi nettali boo demee ca sarxu risaala ibnu abi saydin alxayrawaaniyu ca sarxu ba ñu tuddee fawaakihu dawaani an nafraawi day wax ca ba mu tollee ci leeral xam-xam mu ne yowmal xiyaam suñu boroom dafa wax ñi nga xam ne ñoo doon jaamu yàlla mooy jaamukatu yàlla yi ni leen yéen mën ngeen a dem àjjana waxaat ñi nga xam ne dañ doon jihaad ci yoonu yàlla ni leen yéen de mën ngeen a waaxu dem àjjana nee na boroom xam-xam ne suñu boroom ñii nga xam ne ay jaamukatu yàlla lañ dañ daan naafile guddi di woor loolu de lu baax la waaye xanaa xamoo ne ñun ñii ñoo leen jàngal loolu maanaam ñoo leen wax tuyaaba ji nekk ci dëdd àdduna tuyaaba ji nekk ci woor tuyaaba ji nekk ci nangam ba ñoom ñu mën koo def ñii nga xam ne dañ doon jihaad jël seen jaasi dem di xeex ci yoonu yàlla jaay seen bakkan ñoom it ñun ñoo leen ko xemmeem loo maanaam ñoo leen jàngal yàlla li mu wax ci jihaad ak njariñ la ci nekk kon nag nga dugal leen àjjana te fekk ñun duggaguñu loolu lu ko waral lu tax ñoom ñu njëkk a dugg àjjana te yàlla nag day su ko laaj dara laa yusalu amma yafal wa hum yusalun yàlla moo war a laaj waaye loolu waxin la nee na suñ boroom tabaraka wa taala ne leen yéen kat da ngeen a tollu wut ak ñoom daraja yéen seen daraja buñ koy xool day mel ne ñi gën a tedd ci sama malaaka yi ñaareel bi mooy dama bëgg ngeen yéex a dugg àjjana ngir yéen bala ngeen a dugg àjjana ngeen ràmm ñu bari ci nit ñi ba noppi mooy daa am beneen liggéey bu ñu leen war a sant mooy ni ngeen doon dimbalee nit ñi di leen leeral seen diine dañoo bëgg tey fii ngeen dimbalewaat nit ñi ràmmu leen bu ngeen noppi ngeen du ko dugg gis nga kon loolu kenn xamut daraja ji mu toll kon boo boolee ngëneelul li nga xam ne moom la yàlla saa borom jox xam-xam nga def ca ngëneel lim jox borom xam-xam yi nga xam ne lislaam fu mu mën a doon da leen cee jiital yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ jullit ñi buñ masaan xeex ba am ñuñ ca rey dañ leen daan dajale di leen jullee buñ leen daan jullee nag yonente bi day wax ne xool leen ñi gën a mokkal alxuraan ngeen teg leen ci kanam ñu gën maa jege ñi gën a mokkal alxuraan xool leen ñi ëpp xam-xam nañ jiitu loolu gis nga cër bu rëy la te saxaaba yi ku ne xam ne na daanaka ñoo tolloo ndax ñoom ñëpp ay saxaaba lañu ñoom dañoo bëgg lu baax dañoo jaay seen adduna inna allaha astara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna dégg nga ñuy xeex ci yoonu yàlla waaye teewul rek am na tànneef mooy ña ca gën a jàng alxuraan ak ña nga xam ne ñoo ca ëpp xam-xam ñu tëje ko nag sëñ Tuubaa soññee gi mu soññee ci xam-xam am na ci xasiida yi raja bi boo xam ne léegi laa ko doon liir foo xam ne day wax naan yaa ayuhal juhaalu taallamu faraida al ayaani fal tastaslimu mu ne yéen ñi réer naa woote bu xoromu la kenn waru ci nangoo bokk sax waaye nag xëy naat lim ci jublu rek mooy yéen ñi nga xam seen xam-xam soreegut waaye mu ne mboolem yéen ñi nga xam ne xamagu leen seen diine
ay waay farlu leen jéem koo dem jàngi ba xam seen faraidul ayn mooy li la yàlla sant te kenn mënu la caa wuutu. masalan julli juróom sa ndey wala sa baay mënu laa fonk ba defal la ko sa sëriñ mënu la koo defal yow rek yaa ko mën a def mu wàcc la. naka noonu koor bokkut ak yi nga xam ne nag ñenn ñi mën nañ koo def nga xeetu jullee néew yeeg xeetu nekk ca daara ja di jàngale alxuraan ak yooyu moom bu ko ñenn ñi dee def rek ñi ci def ko. naka noonu jàng xam-xam ba xam masala yu jafe yi loolu bu ko ñenn ñi defee mën cee génne nit ñi rek ña ca des buñ jàngee ba xam seen diine loola dana baax. leetar bi nga xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko nag te Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana andi ko ca Irwaa'un Nadim min asbi xubbil xadim moom mat naa bàyyi xel rawatina ci kuy wax ne ab taalibe la ndax leetar bi day tax bu ëllëgee bu layoo ak Sëñ Tuubaa man caa génn waaye bu fekkee li ci leetar bi da ko jëfewut day tax bu ëllëgee bu Sëñ Tuubaa layoo ak moom da dul am tontu. Sëñ Tuubaa dafa wax ne innahu minni leetar bi mi ngi bàyyi ko ci man mooy kon du luñ ma waxal ila jamii al muridina wal muridaati fu mu jëm mu ne mi ngi jëm ci mboolem ñi wax ne samay taalibe lañu ña ca nekk aw góor ak ña ca nekk aw jigéen. salaamun tayyibun yaasimu al jamia min al maridina wal maridaat maa ngi leen di nuyu bu teey nuyu bu tedd bu am barke boo xam ne dina leen musal ci kàccoor yu góor yi ak yu jigéen yi maanaam ñi nga xam ne marid yaquudu qattiyal murid lil qaadiril baaxil murid waaye nag muzaxzixan kulla marid mooy koo xam ne moom dafa féeteerlu moom bakkanam lay jaamu lu ko neex mën na koo def maa ngi leen nuyu boo xam ne yàlla dana ci jaare musal leen ci kàccoor yooyu. daane wa yudxilul jamia fi salaamati wal aafiya maa ngi ñaanal ñëpp ci nuyu bu tedd boobu nga xam ne dana dugal ñëpp ci mucc ak xéewalug sunu boroom ak jàmmi adduna ak àlaxira fi dunya wal axira bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. ba mu nag mu ne amma ba'du ginnaaw loolu nag fa inni amartu kulla man taallaqa bi li wajhillaahi tey jii de digal naa képp koo xam ne dafa wax ne dafa aju ci man te jëmmi yàlla rekk tax te loolu defe naa ñun ñëpp bëgg nañ ci dugg digal naa ko lan mu ne bi taallumi alxaqaaidi wa tawxidi wa ahkaami tahaara digal naa ko mu dem jàngi wàllu tawxid muy ni ñuy wéetale yàlla kennal ko na dem jàngi tamit lépp lu aju ci wàllu attay laab ak lu ci aju nga xam ne bunt bu sew la moom laab wa salaati wa siyaami digal naa ko mu jàng lépp lu aju ci julli ak lépp lu aju ci woom wa gayriha na dem jàng lu bokkut ak lii min kulli ma yajibu ala kulli mukallafin ci lépp loo xam ne daa war ab mukallaf mooy ku yàlla toogu jëf. xam nga ndigal lii te ba mu koy adressé nee na ñi aju ci man ndax baabu na ñaari yoon ndax nee na innahu minni ila jamii al muridin foofu doyoon na sëkk mboolem taalibe yu góor ak jigéen ñi mu waxaat na maa ngi digal képp ko aju ci man kon nag bu yomal xeeme bu taxawee ne nit ki yow da ngaa waxoon da ngaa aju ci man moo ne lii bindoon naa ko dëgg yàlla saw lay mën naa xaw a doy waar kon moom la ko waroon def na ko mu yokk ci nag daa ne wa inni takaffaltu lakum man nag dinaa leen ko warlul xam nga da leen a sant ñu dem jàngi kon mën nañ ko laaj ne ko bu ñuy jàng yéen téere la ñuy jàng mu ne man nag sama waru gar dinaa ko def mooy dinaa leen taalifal ay téere yoo xam ne lii ma leen sant ngeen jàng ko dana ca nekk gis nañ ko téere yi tasawudu siqaar tasawudu shubbaan al jawharu nafis nahju qadaa il xaaj masaalikul jinaan bari na ba ci nahum saadatu tulaab loolu ajut ci wàllu xam say farata waaye gis nañ ñoom mawaahibul quddus ak xeetu dénkaane yi boo demee ci mañ moo am bu Sëñ Tuubaa yi mu ca def ci dénkaane ci wàllu xam-xam kenn xamul nu mu toll. wa inni takaffaltu lakum walakin bi tawaalifa yakunu fiha jamiu dalika li wajhi llahi taala alkarim daane wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokk yu tedd yi lii lañ leen indiloon mu jëm ci wàllu xam-xam ak ngëneel yi yàlla jox boroom xam-xamee lislaam yi yàlla nañu ci yàlla boole te yàlla fayal ñu leen ci mboolem liggéey yu rëy yu ñu liggéeyal li ñu liggéeyal diine yàlla def na nuy ay boroom xam-xam def na nuy ay sàkkukatu xam-xam
def na ñuy ay déglukatu xam-xam waaye def na ñuy soppey woroom xam-xam yi te loolu lépp nag yàlla sellal ko ndax ak sellal lii lépp ñu wax bu fekkee ak sellal jiituwu ko nit ki day sàkku xam-xam rek ngir bëgg mën a werante bu werantee ne maa am dëgg wala nit ki day sàkku xam-xam ngir puukarante wala ngir ñu ne diw de moo gën a dégg nàngam loolu moom day yàqal boppam yàlla ñu ci yàlla musal sëñ bi nee na man talaba al ilma yubaahi al fuqaha bi ilmihi aw li yumaari sufaha aw li yanaala al jaaha inda annaasi baa bi naarin wa huwa soo iflaasi képp koy sàkku xam-xam ngir werante borom xam-xam yi ak ngir bëgg àdduna ak lu ci jëm ñu ne diw moo gën a def nàngam kooku daal dafa mel ne moo dugal boppam ci kàmbuk sawar wal iyaasu billah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala muhammad wa min makaa'idi al-la'iini al-mujrimi saddu al-muriidiina an at-ta'allumi wa min makaa'idi al-la'iini al-mujrimi saddu al-muriidiina an at-ta'allumi